ma soññu tey te soññuwaat ñu sax ci jaamu farluwaat ci roy yeneen ba julliwaat salli alayhi sallimi ndax moo di gën gi àddnaan ki yàlla wàcce alxuraan mu ne ci fii kulli zaman salli alayhi sallimi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokki jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen nuyu lislaam tamay assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu dellusiwaat ci fàttali gi ñuy fàttaliwaat waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci téere bi di riyaadu saalixiin. ñu war a tàmbalee tey ci bunt bi nga xam ne dafay jàngale lu jëm ci nuyoo ak teggin ya ca war ak nañuy nuyoo. sunu boroom subhaanahu wa taala dafay wax ne yaa ayyuha alladina aamanu laa tadxulu buyutan gayra buyutikum xatta tastaanisu wa tusallimu ala ahliha. yéen ñi nga xam ne yéen a gëm yàlla bu leen di dugg ci ay néeg yu dul seeni néeg lu dul ne dangeen a yëglu nuyu itam ña nga xam ne ñoo nekk ca biir te mooy boroom néeg ya wala ña ngeen fekk ca biir. kon bu kenn jekki-jekki rek dugg ci am néeg te yëgluwul, bu yëgloo itam bañ na ko jàll sil na nuyu ñamu fekk ca biir. mu ne itam bu ngeen tàbbee ci ab néeg na ngeen nuyu seen bopp nuyu bu teey te mooy assalaamu aleykum rek. comme nga ñëw cib néeg fekkoo fa kenn dañuy wax ne bu mu tee itam nga bañ a nuyoo na nga wax rek assalaamu alayna wa ala ibadillahi saalihin donte yow doo nga yaa fa nekk. ba tey itam mu ne bu ñu leen nuyoo am nuyoo na ngeen leen delloo gu rafet, na ngeen leen delloo gu rafet wala ngeen delloo goo xam ne dafay yam ak rek kem nañ leen nuyoo. wa ida xuyitum bi taxiyatin fa xayyoo bi axsana minha aw rudduha. ci misaal nit nuyu la ne la assalaamu aleykum rek yam ci, yow bu la neexee man nga ko wax wa aleykum salaam yam ci, waaye ngir nga delloo ko nag delloo gu rafet mooy nga ne ko wa aleykum salaam wa rahmatullah. loolu mooy nuyoob jullit, xëy na dinañ ci ñëw, am na xadis bu koy jàngale. ba tey itam fonk suñ boroom subhaanahu wa taala fonk nuyoo tax na mu wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko xamal gani ibrahim ya alayhi salaam ba ñu ñëwee ca moom te ñu doonoon ay malaayika dañ ko nuyu. ibrahima itam delloo leen hal ataaka xadiisu dayfi ibrahima al mukramin is daxalu alayhi fa qaalu salaama. ibrahima itam ne leen salaam ñoom it. kon loolu fonk gu sunu boroom fonk nuyoo ak di ko fàttali yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la. kon loolu ay aaya la yu jëm ci wàllug nuyoo. bu dee ci xadis yi jële nañ ci abdullah ibnu amr ibnu al-aas radiallahu taala anhu mu ne dafa am bis jenn waay ju masalaaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lan moo gën ci lislaam, maanaam lan moo gën ci lislaam, loo xam ne daal ku ko def daal da nga amee lislaam ju rafet rafet, lislaam ji ñu tagg. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko mooy koo xam ne dafay nangoo joxe aw ñam, maanaam di togg aw ñam di ko jox nit ñi rawatina ñi ko aajowoo, ak di nuyu képp ku mu xam ak ku mu xamul, nuyu koo xam ak koo xamul.
nee na ñaar yi daal ku koy def dina bokk ci ñi nga xam ne dinañ amee lislaam ju gën lislaam ju rafet. ndax nuyu koo xam ak koo xamul bu dee ki nga xam dina tax mu gën a yokk ak cofeelam ci yow, ki la xamul itam dana tax itam mu sopp la. waaye bu dee da ngay romb nit ñi doo leen nuyu rek, bu yàggee sax dañ lay jëw. waaye bu dee saa yoo rombee nit ñi nag nuyu leen, jox leen cër, loolu day tax ñu bëgg la, te day tax itam ñu tàgg la, te it loolu itam jikko ju rafet la. xadis boobu muttafaqun alayhi la. ba tey jëlee nañ ci abi hurayra radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na bi nga xamee ne sunu boroom subhanahu wa taala bind na aadama alayhi salaam, daf ko digal mu dem am ñu mu nuyu. ñooña nag wax nañ ne ay malaaka lañ yu toog. sunu boroom ne ko aadama demal nga nuyu kuréel ba de, te boo demee nga diglu ñoom lañu lay wax, maanaam nañ lay tontoo nañu lay nuyoo ñoom it. noonu ñu lay nuyoo xamal ne mooy sa nuyoo yow ak sa sët yi nga xam ne ñoo gëm yàlla. bi aadama ñëwee, sunu maam aadama bi mu ñëwee daal di wax malaaka yi ne leen assalaamu aleykum. malaaka yi tontu ko ne ko assalaamu aleyka wa rahmatullahi, assalaamu aleyka wa rahmatullahi. nga xam ne dañ koo delloo bu rafet, ndax waxuñu ko rek assalaamu aleyka rek yam ci, waaye gis nga dañ cee yokk sax wa rahmatullah, te mooy jàmmi yàlla ak muccug yàlla na nekk ci yow ak yërmande yàlla. bu dee assalaamu aleyka nag am na ñuy wax ne assalaamu aleykum moo gën wax assalaamu aleyka, waaye nag am na xadis yu tegtale ne loolu itam dara néew ci assalaamu aleyka. li aay mooy aleyka salaam, loolu moo aay. waaye bu dee dañ laa nuyu assalaamu aleyka, yow it nga nekk assalaamu aleyka, loolu itam dara néew ci. waaye li gën a mat nag mooy nga assalaamu aleyka gi nga def ko mbooloo te mooy bañ a wax aleyka waaye wax aleykum. bu dee dañ laa nuyu ne la assalaamu aleykum, assalaamu aleyka, yow booy tontu bu la neex mën ngaa tontu waa aleykum salaam, bañ a wax rek aleyka salaam wala waa aleyka salaam. ba tey jëlee nañ ci abi umara ñu koy wax albarra ibni xaazib radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digaloon nañu juróom-ñaar yooyee ba ca njëkk mooy seeti ku tawat. saa bu sa mbokkum jullit feebaree nga yëg ko, war nga am yitte ci dem seeti ko te ñaanal ko. ak boo xamee ne sa mbokkum jullit génn àdduna nga yëg ko, yëg bis bañ koy rob, nga mën a dem na nga dem gunge ko, bokk ña koy gunge ca biir bàmmeelam, maanaam ña koy gunge rek ca rob ba. bu tislee itam nga ndokkeel ko, bu tislee wax alhamdulillah nga ne ko yarhamukallah. naka noonu itam dimbali koo xam ne dafa néew doole, mënulul boppam dara, moo xam ci am-am wala ci kàttan, nga dimbali ko, moom it loolu yonent bi dénkoon nañu ko. ak dimbali itam ku ñu tooñ, koo xam ne dañ koo tooñ bëgg koo jaay doole, nga mën koo dimbali ba ñooñee duñ dal ci kawam, duñ jël seen doole itam teg ko ci kawam, nga dimbali ko ba mucc ca, loolu itam yonent bi digaloon nañu ko. ak nag siwal ab nuyoo, maanaam di nuyu képp koo xam ak koo xam ne xamoo ko. ak setal itam koo xam ne dafa giñ, koo xam ne dafa ñëw ci yow giñ ci yàlla na dig ma defal nangam, loolee mu giñ bu fekkente ne du lu aay, fexeel ba defal ko ngir setal ngiñam loolu. nee na juróom-ñaar yi sunu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dénkoon nañu ko. xadis boobu muttafaqun alayhi la. ba tey jëlee nañ ci abi hurayra radiyallahu taala anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallama neewoon na du ngeen dugg àjjana mukk lu dul ne da ngeen a gëm. du ngeen gëm mukk itam, seen ngëm du mat mukk lu dul ne da ngeen a bëggante. ab jullit warta bañ mbokkum jullitam. daan ne ndax duma leen tegtal loo xam ne
bu ngeen ko defee di ngeen bëggante ñu ne ko axa kay mu ne mooy ngeen di nuyoonte di leen nuyoonte maanaam romb nit rek mel ne ku ko xamul loolu baaxul, loolu day tax dangay mën ngaa dugal ak mbañeel ci moom ci yow ngir ñàkk nuyu gi nga ko ñàkk nuyu. kon ab jullit wërta romb mbokkum jullitam bañ koo nuyu mel ne ku ko xamul. kon saa boo rombee sa mbokkum jullit rek na nga ko nuyu, ndax noonu ma koy waxoon ci kanam dana yokk ak cofeel ci yow, dina yëg ne itam jox nga ko cër, dina yëg ne itam faale nga ko. waaye romb sa mbokkum jullit nuyu woo ko moom day jur ak noonu. hadis boobu Muslim moo ko nettali. ba tey jëlee nañ ci abi Yusuf radiyallahu taala anhu, turam di Abdullah ibni Salaam, mu ne déggoon na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yéen nit ñi dee leen nuyuwante ci seen biir te ngeen di jël aw ñam di ko joxe, maanaam di lele rek, te ngeen di jokk seeni mbokk, te ngeen di julli guddi waxtu wi nga xam ne nit ñaa ngi nelaw ngeen jug di julli yéen. nee na yii de bu ngeen ci saxee di ko def da ngeen dugg àjjana dugg gu yomb gu ànd ak mucc ak jàmm. te mooy di nuyu koo xam ak koo xamul bu dee ab jullit la, di joxe aw ñam, togg aw ñam di ko joxe, moo xam rawatina nga koy jox néew yu doole yi ñi nga xam ne mënaluñ seen bopp lu bari, ak di jokk itam say mbokk, di leen jokk, di leen seeti, wala sax nga leen di woo téléphone bu dee mënoo leen a seeti, ak di julli guddi. nee na yii daal bu ngeen ko defee da ngeen dugg àjjana dugg gu yomb gu ànd ak jàmm gu ànd ak mucc. kon loolu lu yomb la te bari njariñ lool. ba tey jële nañ ci Tufayl ibn Ubay ibn al-Ka'b radiyallahu taala anhu, mu ne moom daf daan ànd ak ku ñëw Abdullah ibn Umar ku baaxoon la, doomu Sidna Umar la. nen daf daan ànd ak moom ñuy dem ci marché bi, waaye nee na bu ànd ak moom jëm ci marché bi, nee na Abdullah ibn Umar du romb kenn lu du ne dana la nuyu, moo xam kuy jaay njaay mu foor la, moo xam kuy njaay mu yema maay la, borom taabal bu ndaw rek koo xam daanaka la nekk ci taabal ja amul solo, wala ab miskin la, kum mën a doon rek moom Abdullah ibn Umar dina la nuyu, dina la jox cër. amul kenn ku muy romb rek te du la nuyu. nee na benn bis nag ma ñëw ci Abdullah ibn Umar, mu ne ma nañ dem ca marché ba. ma ne ko yow daal marché ba da nga fay dem rek te doo jënd doo waxaale, doo toog sax ci jataay ya nga xam ne fa la ñuy toog di waxtaan yu neex, te it amoo dara looy jaay, tey daal nañ toog rek ci kër gi. Abdullah ibn Umar daan ne ko yow borom biir bu rëy bi, noonu la di ko tooñ ngir dàkkantal ko, ne ko yaa Aba Batma, yow borom biir bu rëy bi, kaay ma wax la lan moo tax may dem ca marché ba chaque jour te lii moo ma fa yóbbu. ne ko li ma fa yóbbu du dara lu dul nuyoo kese moo ma fa yóbbu, ndax bu ma demee ca marché ba dafa bari aw nit, te ku ma nuyu rek kenn nit ku ma nuyu damay am fukki tiyaaba. ne ko lii dong moo tax may dem ca marché ba, waaye defuma fa leneen, maanaam ab nuyu rek moo ma fa yóbbu. Abdullah ibn Umar dafa doonoon ku baax lool, nangu woon itam roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, toppoon sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lool sax. nee na moom lii moo ko yóbbu woon ca marché ba, nuyoo, nga xam ne kum romb rek nuyu ko suñu borom bindal ko fukki tiyaaba, mu rombee keneen nuyu ko bindalaat ko fukki tiyaaba. loolu rek moo ko yóbbu woon ca marché, nga xam ne moom saako ji tiyaaba moo ko yóbbu woon ca marché ba. kon nuyoo lu am solo la ci lislaam. su ko defee melow nuyoo bi nag mooy nit ki nga xam ne mooy nuyoo mooy mu wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. loolu mooy nuyoo bu mat sëkk, nuyoo boo xam ne nuyoo bu mat la. boo waxee assalaamu aleykum ba tey baax na, waaye nag assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu loolu mooy nuyoo bi nga xam ne mooy nuyoo bi gën a mat. ki lay tontu itam wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu, bañ a wax aleykum salaam. même bu waxee aleykum salaam sax baax na, waaye mu yokk ci waaw moo gën. wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu, te bañ a wax lenn ci nit ñi niñ koy waxee maaleykum salaam, leen asalaamaaleykum ñu la maaleykum salaam dum nuyoo. kon loolu mooy nuyoo bi nga xam ne
nuyoo bu mat la. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. su ko defee nga tontu ko ne ko wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jële nañ ci Imran ibnu Xusayn radiyallahu taala anhu mu ne dafa am benn bis ñu toog ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, am jenn jëmm ju ñëw nuyoo daal di ne assalaamu aleykum. yonente bi daal di koy delloo nuyoo ne ko wa aleykum salaam. daal di ne fukki yiw dee ngi noonu, fukki tiyaabaa ngi noonu. ñu toogaat am keneen ku ñëw daal di ne assalaamu aleykum wa rahmatullah. yonente bi daal di koy delloo nuyoo daal di ne ñaar fukki tiyaabaa ngi noonu. am keneen ku ñëwaat daal ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yonente bi daal di koy delloo daal ne fanweeri tiyaabaa ngi noonu. nga xam ne kon nuyoo nu mu gën a matee rek ca la tiyaaba ji ëppee. bu dee da ngaa wax assalaamu aleykum rek yem ci, fukki tiyaaba rek la suñu borom di bindal. bu dee da ngaa wax assalaamu aleykum wa rahmatullah, ñaar fukki tiyaaba la suñu borom di bindal. waaye bu dee da ngaa àgg nag ci assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, bu waa fanweeri tiyaaba la suñu borom di bindal. foofu nag moom kenn du ko weesu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu foofu la ñuy yem, duñ ko weesu. kon ku ñëw ci aw nit na nga leen war a nuyoo mooy nuyoo boobu te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bu dee loolu daa gudd ci yow mën ngaa wax lu mu néew néew moom asalaamaaleykum na nga ko wax, na nga ko wax su ko defee ñoom it ñu fay la. waaye bul ñëw fekk aw nit rek bëgg a tàmbalee wax ak ñoom, wala fekk aw nit rek sama gaa yi na ngeen def, yooyu du nuyoo. yooyu moom nuyoo aada la. wala jekk-jekk ñëw rek njaay jóob na ngeen def, loolu dum nuyoo, loolu nuyoo aada la. lu baax la waaye nag na nga jiital asalaamaaleykum ba noppi nag door a jaar kenn ku nekk ci aw santam bu dee da ngay jaar ci seen aw sant. ba tey jëlee nañ ci Aïcha radiyallahu taala anhu mu ne bis mas na maa toog yonte bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ma Jibril mi ngi lay nuyu. ma ne ko daal di koy delloo am nuyoo daan ne wa alayhi salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. daan ne delloo naa ko am nuyoo moom it. gis nga ba mu koy delloo am nuyoo moom gis nga nuyoo bu mat la ko delloo wa alayhi salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. am na yeneen riwaay yi wax ne wa alayhi salaam wa rahmatullahi rek la yam, waaye ginnaaw wa barakaatu gi ci lañ war a yam, dañuy jàpp ne rek foofu la yam. ba tey jëlee nañ ci Anas radiyallahu taala anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan wax lu ci bari daf ko daan baamu ñetti yoon ngir ñamuy waxal mën a dégg. bu daan nuyoo tamit dafa daan nuyoo ñetti yoon ngir nit ñi mën koo dégg. waaye loolu nag dañuy wax ne bu fekkente ne mbooloo ma dafa bari la ko daan def. bu dee mbooloo ma dafa bari woon moom daana nuyoo ba nuyoo lu man ñetti yoon ndax ñu mën koo dégg. bare jëlee nañ ci Miqdaad radiyallahu taala anhu ci addis bu gudd, waaye dañ cee dagg lii rek ngir lim jëm ci wàllum nuyoo. mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam buñ ko daan bàyyil wàllam ci soow, bu ñëwee fekk nit ñi di nelaw, du ne rek nit ñaa ngi nelaw du ma nuyoo, dina nuyoo boo xam ne ñi nga xam ne nelawuñ dinañ ko dégg ba man koo fay, ñi nga xam ne ñi ngi nelaw itam du leen yàqal seeni nelaw. kon loolu day wane itam fonk gu mu fonk nuyoo. kon ku ñëw ci am néeg wala ci barab fekk nit ñay nelaw, bul ne nit ñaa ngi nelaw rek bañ a nuyoo, waaye fekkente ne am na ñu fa toog di xoole rek nag ña fa toog di xoole na nga leen nuyu, waaye nag bu leen nuyu goo xam ne day yàqal ñi nelaw wala da leen di yee. na nga nuyu bu yam rek boo xam ne ñoom ñi nelawul dinañ xam ne nuyu nga leen bañ mën laa fay. su ko defee ñi nelaw ñoom dinañ mën a continuer seeni nelaw te doo leen yàqal. noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan def. hadis boobu Muslim moo ko nettali. ba tey jëlee nañ ci Asma binti Yazid radiyallahu taala anha mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de mas nañoo romb benn bis ñun soxna yi, ñun jigéen ñi ñu toog ci jàkka ji noonu, waaye nag daf ñoo sori. waaye lam ñuy sori de teewul nuyu nañu ak loxoom, tàllal nañu loxo, sali ñu ne ñu asalaamaaleykum, ñu nit ñu delloo ko am nuyoo. maanaam loolu di wane fonk gu mu fonk nuyoo moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. donte sori na leen ñoom jigéen ña, waaye gis na leen ñu toog dajaloo ca jàkka ja rek mu sori leen, waaye teewul yëkkati na loxoom bañ koy gis mu nuyu leen, sali leen. waaye dañu wax ne nag sali comme booy nuyu ku la sori
bul yëkkati sa loxo rek tàllal na nga ci boole ak wax doonte déggu la sax waaye na nga ci boole ak wax te mooy asalaamaaleykum su ko defee ñoom doonte dégguñu la waaye dinañ xam ne wax nga ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf daan tere nuyoo yu mel noonu nuyoo boo xam ne da ngay tàllal sa loxo rek te waxoo loolu dañ koy tere yonent bi da ko daan tere moo tax ñu ne ginnaaw yonent bi def na lii ñàkkul ne kon wax na asalaamaaleykum wa rahmatullah ndax ginnaaw da ko daan tere du ko tere ba pare di ko def kon dafa tàllal loxoom ba noppi wax asalaamaaleykum wa rahmatullah ba tey jëlee nañ ci ku ñuy wax abi juray Hujaymi yi radiyallahu taala anhu mu ne dafa am bis ma dikkal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa di koy nuyu waaye nag na ma ko nuyoo mooy alayka salaam ya rasulallah nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ma laa taqul alayka salaam fa inna alayka salaam taxiyatul mawta bul waxati alayka salaam alayka salaam nuyoo ñi faatu la maanaam ñi faatu lañ ko daan nuyoo ceddo bu njëkk lislaam di ñëw ñi faatu noonu lañ leen daan nuyoo alayka salaam kon bul nuyoo noonu booy nuyoo da ngay wax assalaamu aleykum wala assalaamu alayka waaye bul jiital alayka gi même ñi faatu itam boo leen di nuyu tamit bu leen wax alayka salaam waaye wax leen assalaamu aleykum kon loolu mooy nuyoo lislaam kon bunt bi jeexul waaye foofu la ñuy yemale jataay bi incha allah di leen jox dig daje ci li nga xam ne moo ci topp te mooy teggi ni nuyoo ak ya nga xam ne itam moom lañ moo ci toppaat jërë ngeen jëf